yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama dafa doon jàngal saxaaba yi saa yu ñu jublu woon ci mbir mu am importance ci seen dund naka la ñuy ñaanee ak naka la ñuy tànnuloo yàlla ci mbir moom la ñuy tuddee listixaar wala fii di ko wax listixaar mooy istixaara jëlee nañ ci xadis boo xamante ni ibnu Hibbaan moo ko indi saxaabi yi bi ñuy wax jaabir ibnu abdallah moo ñu ko nettali jëlee si yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom jaabir mu ni yenentu bi sallallahu alayhi wa sallama daf ñu doon jàngal istixaara mooy tànnulu yàlla comme nim ñu doon jàngalee suuraat yi bu verset wàccoon kon mu won la importance bi mu am ci dundu aadama ñu ne ko lan la leen doon wax mu ne daf ñu doon wax ne bu ñuy jublu dara lu am solo ci suñu dund nañuy julli ñaari rakaa bu ñu paree ñu ñaan bii ñuy wax julli bi nag mën nga cee jàng saar wu la neex waaye bokk na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko doon defee mooy fatiha ak qul ya ayyuhal kaafiruun ak fatiha ak ixlaas ci dernier rakaa bi boo paree nga wax ñaan bii ñu nar a wax nii bu ko nit ki mënee wax ci arab bi moo gën waaye bu ko mënut mën na ko wax ci làkk bi mu ko nàmpee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne da ngay wax allahumma inni astaxiiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratik wa asaluka min fadlika alazim fa innaka taalamu wala aalamu wa taqdiru wala aqdir wa anta allaamu alghuyub allahumma in kunta taalamu anna hadha al amra fii da ngay tudd sa soxla boo ne anna hadha al amra nga tudd sa soxla mooy li nga bëgg a jublu lan la nga ne in kunta taalamu anna hadha al amra xayrun lii fi diini wa maashi wa aaqibati amri fa qaddirhu lii wa yassirhu lii thumma barik lii fiihi wa in kaana sharrun lii fi diini wa maashi wa aaqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu wa qaddir liya alxayra xaysu kaana wa raddini bihi baat yi nii lañ koy jàngee boo paree nag doo wax ak kenn doo def leen loolu nga dem nga tëddi boo tëddee amaana yàlla won la ci gént luy tegtal ne li nga jublu ni lu baax la wala lu bon la naka noonu itam mën na la bañ a won dara mais sa xol dal ci li nga bëgg a dem xamal ne yàlla tànn loola la waaye bu sa xol di ñaaw ci mbir mi rek xamal ne yàlla daf laa nekk di la won ne loolu gënu ci yow nga bàyyi ko loolu benn la ci façon bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci listixaar baat yi nag bu ñu ragalul woon vidéo bi gudd dinañ ko firi totalité am ñu joxe sens bi ak màggaayu waxi waaye rek dafa ne yow yàlla maa ngi lay tànnloo yow mi xam ci sa xam-xam maa ngi lay dimbalikoo ci sa ndimbal maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel gu baax yow yaa xam man xaw ma bu fekkee ne mbir mii ma lay ñaan gis nga ne lu baax la ci sama diine ak ci sama dund ak ci sama mujjantal yàlla na nga ko dogal ci man te yàlla na nga ma ko yombalal te yàlla na nga ko barkeel bu fekkee ne nag lu bon la ci man ci sama dund ci sama diine ak ci sama jeexitalu mbir yàlla na nga ma soreek moom te yàlla na nga def man itam ma sori ko te yàlla na nga ma xéewalal bépp yiw fu mu munti nekk te itam nga gërëm loo sama xol ba ma accepté loolu noonu nga ma tànnal ñaan bu am solo la te itam nit ki buy dugg lu am solo lu mel ni voyage lu mel ni liggéey lu mel ni jël soxna ainsi de suite yoo xamante ni yii ay mbir la yu am solo ci sa dund lu mel ni tabax lu mel ni jënd oto jënd lépp loo xamante ne lii nii daf laa yitteel yow boo ciy dugg na nga def li ñuy wax istixaara comme ni ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu ngi ñaan yàlla suñu mbooleem yëngatoog dal yàlla na fekk tànneefu yàlla moo ci jiitu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam